asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziara tey nag incha allahu rabi ñu ñoo fas yéene indil leen benn mbir mu am solo di wax di ñaaxtam suñu mbokk góor ñi ak jigéen ñëpp ne leen àddina dañoo tàmm toujours di jëm si wàllu wërsëg di jëm si wàllu diggante di jëm si wàllu tukki wala nangam lu yëpp baax na waaye dafa am lu ko jiitu muy kaaraange. ndaxte dama leen wax lu ci gën a bëri ne leen àddina balaa nga naan naam danga fay nekk mun ngaa bañ a def kenn dara waaye nit ñi moom pour di lu jugal moom duñ ci tàyyi ñun ñëpp am ay noonu yàlla moom moo ñaale noonu àddina da ngay gis nit mu jug dara taxu ko jug pour yàqal la rek mu jaral ko lu ne nag yow nag ki nga xam ne daf koy jaral muy jug ci yow na la jaral yow tam nga jug sa bopp ndaxte fa mu lay yàqee doo ko yëg fa ngay tëddee di nelaw ñu ngi ci yow fa ngay toogee di xoolee ñu ngi ci yow fa ngay toogee def leneen ñu ngi ci yow kon góorgóorul nga bàyyi xel sa jëmm te kaaraange mooy lépp nga ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite moo xam sëriñ si moo xam ministre yi moo xam président yi moo xam ñu mënti doon képp ku si jokkoo yow sax kaaraange la lay wax ndaxte àddina boo muccee rek da nga mos soo amee kaaraange gu dëgër xam ne ku la laal yàqu ku la fexeel yàqu ku la liggéey mu dellu si moom ku la yéene lu bon mu dellu si moom bu ko defee foo jëm da nga fay yegg ndaxte yu bari mi ngi xew ci àddina te nit ñi xamuñ lu leen di dal yëpp ne bët la cat la def la yàqu la pexe la. te gis nga li ngeen gis ne seen écran yi genre souvenement la rek buy doomi aadama biir sol da nga koy sol comme souvenement yi ngay sol sa jëmm mun nga koy solee rek solo yëre kenn du ko gis waaye lii lu muy def tànk mi ngi sa jëmm ji di taqoog sa yaram bi wallahi la azim képp ku doflu balay catu wala mu lay butu wala mu lay jugal pour liggéey la moo xam façon liggéey bu mënti doon pour def la ko pour tàqale la ak sa liggéey wala pour yàqale sa àddina wala pour tàqale la ak ki nga bëgg wala lu mënti doon wallahi la azim kooku da nga ko gis nii muy torox te lii du ay caaxaan te dañ ko liggéey ak turu nit ki lii dañuy jël malikaan bi morso bi am ay yi nga xam ne mu ngi si alxuraan di dox si wàllu kaaraange ak yeneen talsam xoj ko ba pare weer ko ba mu wow doog a jël xaatim yi rëdd ko ak li mu war a ànd ak yëpp ndaxte nekk na mbir moo xam ne nekkul lu ñu mën a toog di ko wax naan lii parce que secret am na si yoo xam ne mën nañ koo joxe am yoo xam ne mën nañ koo joxe loolu moo fi ne waaye bu ñu soñoon tey ji lépp dañ ko séddoo ak yéen waaye lii moom képp koo xam ne ittuwoo na ko te soxla ko te mu ñor ko man nag waxuma pour ay commerce wala ut lu mu si am ndaxte dimbalante la rek lépp loo gis si àddina bi kuy teg bitigam sax dana ut lu mu si jéem a am ndaxte du nekk lu ñuy jël di ko maye waaye dañ la wax sàtt yi nga xam ne moom nga mën a def pour mën koo am pour mën a noppale sa dund te ku ko am wallahi la azim billahi wallahi tallahi di nga toog gërëm ñu sant ñu incha allah man laa skuru naas laa skuru laa ginnaaw bi nga gërëmee yàlla kon mi ngi noonu képp ko soxla nañu yónnee message WhatsApp wala ñu mu wooñu incha allah rabbi ñu def suñu kéemtalaay kattan kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.